abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ji dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak juróom-ñett ci tabaski dafa bokk ci lim yu fatt yi. bisub ajjuma bi sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suutul kaaf. ñaanu bis bi: yow sunu borom, yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ku ñuy seedaloo ba woo ko na nangoo seede. bu leen di bañ di bind bor bu jëm ci ab dikk moo xam dafa rëy wala mu tuuti. looloo gën a maandu ci yàlla. ngeen jub te seede moo gën a sori sikki sàkka. lu dul njaay mu teew mu ngeen dogal ci seen diggante. ci kaw loolu mën ngeen koo bañ a bind. waaye na ngeen di seedaloo bu ngeen di jaayante. te bindkat ak seedekat bu ñu loru bu ñu lore. bu ngeen defee loolu lu ñaaw la, caay-caay la ci yéen. te ngeen ragal yàlla, kon yàlla dana leen xamal liy baaxal seen àddina ak seen alaaxira. yàlla xam na lu ne. suratul baqara aaya 272. ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji nay ji mooy ki nga xam ne tudd nañu ma fa moom te julliwul ci man. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albaxiilu man dukirtu indah falam yusalli alay. rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h33, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett. takusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. timis 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.